waaw c'est vrai waaye léegi nag série yi jarul sëñ bi di ko téye pour monopoliser ko benn communauté rek war koo yor wala benn nit rek war koo yor déedéet du noonu. maanaam ñun rek ko war a xam. jëriñal nit ñëpp ci àdduna mooy mbir mi. waaw loolu nag moo am solo le reste nag dara amu ci solo. yàlla rek am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo. waaw ku li ñu naan am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul da ngay yomb ba max. waaye yàlla rek a mataan. yàlla rek moom tawakkul ji daal alallaahi wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh mu yore la sa ci bukaay képp yàlla moo man loolu. yàlla moo man loolu. waa léegi lijjanti kayit nag passeport yeeg yooyu moom maanaam visa yeeg yooyu nag. képp koo xamante ni am nga jafe-jafe boobu mooy ci wàllu tukki. ngay tukki moo xam nga nekk fa bëgg fa kër wala nga bëgg fa njaboot wala nga bëgg fa këyit wala nga bëgg fa tukki ba neex ci yow maanaam booy da ngay saxal di def fatiha ñaari rakka ngay julli fatiha alam nasara fatiha isa jaa bu ci ne fukki yoon ak benn boo noppee nga def astaghfirullah téeméer def wa yan xalibu ila ahlihi masruran téeméer def wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda téeméer daal di def salaatul fatiha 222 boo ko defee insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali ba lépp looy wut ci wàllu tukki boobu sunu borom dana ko yombal même ki nga xamante ni nii day wut visa mu defe ko bu ko defee sunu borom dana